bismillah ñoo ngi tàmbale ci turu yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko moom mi di buuru suuf ak asamaan. Ô mon maître, ya Maulaya, merci de m'avoir donné tout ce que mon cœur désire et plus encore, tout bien que mon cœur n'a pas encore saisi. Par la grâce de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ne nous fais pas vouloir ce qu'on n'aura pas. Ne nous fais pas chercher quelque chose qu'on ne trouvera pas. Ne nous fais pas déployer nos énergies sur un projet qui n'aboutira pas. Merci de nous avoir donné victoire et abondance. Ô Allah, acceptez nos sincères repentis et faites entrer les lumières dans nos vies. nañu xam ni soxna su nekk ci tolluwaay bu ma mënti nekk am na ku ko doy sëkk royukaay. nañu xam ne itam soxna yu baax yépp ñoo bokk melo yi muy yiw ci colin ci làmmiñ rafet jikko yaatu dënn. li tax ñu ràññeeku ñoom ñépp nag mooy topp bi ñu topp yàlla ndax diine mooy jox nit gëdd. damay tàmbali ci Mariama mu sell mi kenn du naatable ni royukaay la ci ndaw ñi. bu weesoo mbaax gi mu juddoowaale dundinam doy na sëkk ab njàngale. ndawam daf ko tayle boroomam nangul ay waajuram wutul koom-koom wone jom ci diggante mag boroomam moo tax yàlla jombale ko topp lu dul moom boole ci yëkkati ko ci biiri mbokkam. Mariama du moroom yiw na sell na yaru na ba tey jii yàlla defal ko teraanga gu réy gii moom fusti. sunu yaay ju baax ji soxna Aana jur doom delloo ko yàlla ba tey jii kenn du naatable ni mooy boroomi teraanga yi. waajuru Mariama mii war na yee sunu yaay yi ñu xam ne njaboot dañ leen war a delloo yàlla ji. jaamu moo ñu fi indi te ku jëfulul borom bi dinga mujjee ci rang bi bisub dëgg gi. soxna Asiya mu baax mi muñal na borom këram bu doy waar ji. xam ngeen ni Firawuna du waa ji alxuraan moo wax lii. soxnaam si yar na doom bu mu jurul xol bu yaatu rekk moo mën jëf jooju yàlla moo ko dénkoon yonent yàlla Muusa. soxna su nekk nag war naa nekk yaayu ñépp ki mu jur wa ilaa ki mu jurul te su amee borom kër bu doy waar bu mu tàyyi ci di ko digal lu baax. soxna Marie Madeleine dundam jàngale la ni mu tàmbalee dundam waaye ci mujjantal ba mujj na daan. dafa jóge ci zaayire lool dalli ci kawe lool ngir bëgg ak topp bi mu topp yonent yàlla Isa alayhi salaam. moo tax bu benn jigéen ne mankat mënatuma baax déedéet yëf yi du noonu de fii seytaane moo ñu noonoo moo tax mu ñuy xiir ci ay coow ak ñàkk juboo waaye nañu xeex te xam ne lépp dina jeex te mujjantal ba inchaallah dina neex. lu mu yéex yéex dinañu mujjee yéeg ci ay bërëb yu féex dal ci taw féex. ku ñu naan Belxiis buur la woon baatin bu foor la amoon waaye bi muy jébbalu ci yonent yàlla Suleymaan ci la soog a gis yoon ba tey mu bokk ci soxna yi ñuy tudd. yow soxna ci yàlla dénk doole poche kàttan walla xam-xam bul yëg sa bopp ba foog ni matal nga lépp bul naagu ba foog ni mën nga dem sans góor ndax kat jigéen matul dañ koy mottali. ci biir këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa dajale ay garmi soxna yu sell tedd te yiw lool nag. sunu borom tànn leen jébbal leen ku tedd ki. defe naa su ma xalaatee sunu mama Amina xalaat naa ñépp. su ma tuddee soxna Khadija tudd naa ñépp. su ma bàkkee soxna Aïcha bàkk na leen ñoom ñépp. waaye su ma jubluwoo ci leeru soxna Fatima jublu naa leen ñoom ñépp. yal na yàlla yokk seen leer te tas ñu ci seen barke. bu ñu jubluwoo nag ci suñu jamono seetlu nañu ni kat soxna yu bari ñi ngi identifié wu ci soxna Jaara Buso. Mariama moo peg makkaama soxna yi
kéemtaan la. Soxna Jaara Buso moo tijji buntu mbégte yi, borom baax la. li mu jëf ci dundam doy na sëkk génne ñu ci lëndëm. bi mu ganesee àdduna ci loxoy malayka yi tàmbale topp ngir waajal gan gu tedd gi. soxna si yàlla moo ko waajal, moo tax jëfam ak jikkoom yàlla daf ko mooñaaleel. coobare yàlla la bu wàcc ci ak matam, mën a muñ ak mbaaxam ak ay tegginam ngir xàllal yoon wi ki war a sigil islaam, dundal imaan, fësal ixsaan te sóob jaam ñi ci géeju kiraay. texeel jaam ñi nekk li ko yitteel, yàlla ne ko bomba jëfal lépp maa la ko téyel, kon nag wéyal.